mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci Authentique Pro mbokki Sénégal mbokki àddina rawatina mbokk yi nga xamante ni yéenay safoo làmb tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy marché Seng def fi waxtaan bu yaatu fii ñu nekk nag mooy Waalo Couture di tailleur boo xamante ni li muy liggéey Sénégal yëpp gis nañ ko nekk ci liggéey bu am solo waaye loolu andiw ñu fi dafa am mbër muy Boy Niang ñu jëm ci combat bi dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Waalo Couture maa ngi lay nuyu. waaw Modou Mbaye de maa lay fay aussi tamit di leen ziar di leen bëggee jox ku nekk sa wàccuwaay aussi tamit di sant ñëpp képp kuy seetaan site Lutte Pro maa lay ziar di la gërëm. mbokk yi da ngeen ñuy topp ñu dem ci waxtaan bi nga xamante ni defoon nañ ko ci mbedd bi ñu ñëwaat eggali waxtaan bi. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal am mbégte jàkkaarloog yéen ci Authentique Pro mbokki Sénégal mbokki àddina rawatina mbokk yi nga xamante ni yéen ay safoo làmb tey ñu dugg ci marché bi nga xamante ni mooy marché Seng ñu jëm ci combat bu mag boo xamante ni moo dox ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye ñuy xool li nga xamante ni moo xew ci mbedd mi naka lañ koy dundee combat boobu nan lañ koy waajale loolu la ñu fas yéenee waxtaane mbokk yi. ñu jëm ci combat bu mag diggante Boy Niang Balla Gaye ban jàngat ngay def ci combat bi. maa leen di ziare bu baax di leen bëgg di leen wax làmb ji moom làmb ju neex la làmb joo xamante nii la képp ku yaakaar na yaa man yaa ngi nax sa bopp ndax waaw ku yaakaar yaa man yaa ngi nax sa bopp ndax Balla Gaye nekk na mbër boo xamante ne nii yàgg naa koo suivre yàgg naa koo toog daanaa dem seen écurie di ko seetaane yàgg na ay 2007 waaw daanaa fa ne di ko seetaan amul lum tële ci bëre mais nag mi ngi daje xale boo xamante ne nii yaakaaru làmb la muy Boy Niang 2 yaakaaru làmb la su gëmee boppam dëggal boppam làmb ji làmbam la. làmb Boy Niang la bu dëggalee boppam làmbam la leer laa la wax. boo andi woon Boy Niang lan nga koy bëriloo ci combat bi. Boy Niang amul lenn loo xamante ni lu mu war a xaar ci Balla Gaye la bu mu taxaw di ko xaar ci lenn su bëggee moom làmb ji bu mu ko xaar ci dara na ñëw fekk si ko imposé li muy bëre. ku mën a bëri la mais ñi koy digal ci làmbam ñoo koy yàqal lu bëri mais Boy Niang waneegul boppam ci làmb non waneegul lim mën a ci làmb conseil yi muy topp moo ko sonal ci làmb na ko bàyyi teg ko fële làmb yóbbanteb galgal ubul làmb da ngay dégg mbër naan ñu naan mbër mi maa ko digal li maa ko digal lu amul kurbañ bu tàkkee dina ci sa bopp bi rek ngay moom mooy daw yàgg nañ ci xam nañ bëre waaw ñun xam nañ bëre bu baax mais bu kurbañ yi jógee li nga mën ngay def loo mënul doo ko def mukk. combat bu rëy wala jàkkaarloo ak waa Pikine te gis nga waa Pikine ni ñu waajee du yomb ci yéen. laay laa ñun dañuy bëre ba karaw gi bëre. Balla day bëre ba karawam di bëre. tubaar fa kàll macha allah ndam lu seddu yi rek laa koy ñaanal. xale lay bëreel. xale lay bëreel ñun ñoo ngi fi waaw. te waa Pikine gis ngeen ni ñu waajee 200% bi yëpp a jug. laay laa waa Géeja waay waaj. waa Gunaas waaj. waa Casamance waaj. ñëpp a waaj yëmbal waaj. looy wax Boy Niang. Boy Niang Boy Niang da nag xale bu baax la rek te yaru nag. waaw làmb la de et puis combat bu neex la Balla Gaye koo xam ne kaajar la mbër la mais nag am na adversaire bu mat adversaire muy Boy Niang incha allah waaw ndam rek Boy Niang am ci kawam incha allah. ci Boy Niang ngay supporté. waaw Boy Niang lañ supporté waaw. est-ce que jàkkaarloog Balla Gaye 2 tamit yomb na ci Boy Niang. non yomb na yombul Balla Gaye mbër boo xam ne du mbër mu ndaw koo xam ne Balla Gaye xam ne Balla Gaye c'est le meilleur mais Boy Niang tim koo xam ne mbër la am na bëre bi am na facile bi am na lépp incha allah nañ ci yaakaar bu baax. Balla Gaye Boy Niang loo wax. Boy Niang xale bi rek Balla Gaye na ko may sansam rek mu bëree génn comme ni mu génnee rek fël. bëreeg Balla Gaye yombul de. Boy Niang tam bëre moom yombul de. Pikine amul ragal caw sa xiir rek. caw sa xiir rek fii caw ci xiir bi moom il faut mu laal Balla Gaye tuuti. mais bu ngeen demee ci wàllu bëre Balla Gaye ndaanaan la. moom day jàngal rakam rek da koo jàngal ba mu mokkal rek. da ngeen koo daanoon da ngeen a daanoon rakam mu war a fay. noonu lay ñëwee nag yomb ci yéen. moom noonu lay ñëwee. ni rakk ji ñëwee rek noonu lay ñëwee. waaw mag ja rakk ja doom ja ndey ja lañ wax comme ni mu ñëwee rek. ginnaaw nuyoo bi ñu gis ne Boy Niang yow koy ñëwal yow ay téyeeram mu jëm ci combat bu rëy boo xamante ni waa Géejawaay ñu ngi koy waaj bu baax naka ngeen di waajee loolu. waaw Modou Mbaye de yaakaar naa combat bi moom waa Pikine pare nan wax dëgg yàlla boo xoolee rek da nga xam ne xar kanamu Pikine waa yëpp instant yi ñu toll le 1er janvier la ñuy xaar le 1er janvier moom bëgg nañ képp koo xam ne doomu Pikine na 10 heures mu fekk la si stade ba ndax
combat bi dafa ñor waa Pikine. ngeen di bëree koo xamante ne nii ndaanaanu bëre kan ngeen di dajeel muy Balla Gaye. waa champion la Balla Gaye moom wax dëgg yàlla ku ko xam ne champion la mbër kaamil la te ñaari mbër moom bu ñu dajee yaakaar naa tàq-tàq dina bari tusuma ñaar ñoo xam ne sax ay doomu mbër lan Balla Gaye doomu mbër la Boy Niang doomu mbër la te ñaari doomu mbër moom fu ñu daje yaakaar naa boo at bi bu ne prip di nga gis loo musul gis. bëreeg Balla Gaye bëgg koo jàppal ay minutes yi nga xamante ni moom moo ko daan def moo daan bëreeg yow ne la 1 minute ma daan la wala 2 minutes tey ngeen ñëw jël loolu est-ce que dina yomb. non Boy Niang loolu waxu pour man waxu signature la nga koy jàppee rek ndax man lu ma koy digal na jël temps am ndax waa Pikine victoire rek lañ ko sas bu ñu bëree ñaari 10 minutes bu si daanee sax baax na waaye l'essentiel ñun lañ lan soxla wu ñu sor ko soxla wu ñu dara xam ne lan soxla na jël sa temps bëreeg moom ba yàlla suñu borom di la defal ndam na indil ñu ndam bi biir Pikine ndax Pikine dafa soxla ndam bi ndax Géejawaay football club at AS Pikine dañoo daje Géejawaay gañe ñu na Boy Niang yow la ñuy xaar. bu yàggul dara ndigal daan Jacob Baldé. waaw ndigal daan Jacob tam Boy Niang instant yii toll revanche bi moom moo koy jël te incha allah da koy indi Pikine ndam. ñu gis ñi wër Balla Gaye yëpp ku ci mel ni Bou Siteu démb gis nañ ko mu ne Boy Niang wiiri romp ya la fi nekke heure bu waree dem day tourné loolu lu ngeen ci. non Bou Siteu ñooñu ñoom duñu ay mbër ay Bou Siteu moom mooy loolu waaye l'essentiel moom ñun ku ñu ñor mooy Balla Gaye moo ñu ñor. yéen a daan rakkam nag daa war a fay. waaw léegi rek lu gën a garaaw lañ koy defal dañuy daan rakkam daan magam moom kay nañu may ñu daan ko rek xam naa moom lu jafe lay doon moom waaye Boy Niang yaakaar naa combat bi ku wax dëgg te yàlla tax lépp loo xam ne da koy may ndam moo ngi koy def man moom lenn rek laa koy digal bu ko kenn yen combat bi ñëw na ko yow yaay xale yow yaay kii combat bi dañu laa fay Balla Gaye instant toll jëlal sa temps dama soxla pour na jël sa temps xool ba mu gis lu leer nañ na soog a dugg boo gisul lu leer bul sorko suñu combat ñun combat bi ndam rek lañ ci soxla. ñu gis ñu ko wër ñëpp waajal combat bi ku ci mel ni Bousse Lirou Diane fi leen combat bi toll kawe lool est-ce que loolu yéen waa Pikine yéen tam waajal ngeen seen bopp. yow boo dégloo suñu grand Pape Sarr lu mu wax suñu grand Pape Sarr wax na ko ñun combat bi nii instant yi ñu toll nii waa képp kuy doomu Pikine combat bi bakkanam la si teg. dëgg la nag fair play dañuy jiital ku nekk dem si jàmm ñibbi si waat si jàmm ak salaam waaye lamb ji moom dafa ñor waa Pikine. 100% bi dañuy jiital. non instant yi ñu toll nii ay Ama Baldé ay Eumeu Sène nag keneen ak keneen Sokh ak keneen ak keneen ñoom ñëpp instant yi ñu toll nii dañuy jàppale si ginnaaw kii Boy Niang. wàllu bëre bi ku xam Balla Gaye xam ne moom boor bi soufflé day ñëw te Lac de Guiers dama war a taseeg moom stade ma laaj ko ci combat yi mu ne bëreeti Balla Gaye est-ce que Boy Niang attan na ko. non Boy Niang ku na bëreet mbër mun a bëreet dal ci kawam dootoo ko dooleeti say mbokk dinañ la lëng yóbbu la na ñibbi. dafa mane loolu. mëninam la bépp mbër mun a bëreet dal ci kawam dootoo ko dooleeti ndax boo xoolee Tapha Tine li tax deful bëreet dal ci kawam Lac de Guiers deful bëreet moomu di wax loolu deful bëreet dal ci kawam ku dal ci kawam di nga dellu ku wedd na nga laaj Sa Kajoor baa na laaj keneen wala lees ak keneen baa na laaj sax Sa Kees rakkam waaw. ba mu nee bëreet dal ci kawam laaj ko ba mu dee lu mu fa fekk. mais tamit Boy Niang dañ koo gisoon mu naan ay 2 minutes mais dafa mel dafa mujj yokkaat ko. non instant yii toll ñun waa Pikine moom combat bi ñun xoolal xam na lan la ko sas entraînel minute yi mu koy appal ñun sant ñu ko xam na lan la ko sant combat bii nii jëlal sa temps ñun ndam lañ soxla ndax Géejawaay dafa dóor AS Pikine yàggul dara affaire bi métti ñu naqaruñu ñu naan Boy Niang yow yaa si des te Boy Niang dafa war a ñëw war ni kat carrément Géejawaay sama siège fu ma ko riijoon ba léegi mun fa. miin na Géejawaay lool. non min na ko. booy dana Balla Gaye tamit nee na miin na fii miin na Pikine. da ngay laaj Fadam. boo laajee Fadam. na laaj Lamine Golo. laaj les 2. laaj Guy gi. laaj Sa Kees laaj Miss. dinañ la wax kan mooy Boy Niang. miin na ko bu baax. sa digganteeg Boy Niang naka la demee. non Boy Niang moom wax dëgg yàlla sama waay la. sama xarit la aussi tamit sama lépp la. nit koo xam ni jabaram sa xarit la. magam Assane sa xarit la aussi tamit yaayam tamit day ñëw ba fii sama place moom waxi nopp tey bu ko neexoon def con yeneen mbëri moom day ñëw fii bu ñëwee day yëkkati xaalis bu bari jox la na la sa waay ñawal da nga koy wax bàyyil ma ñaw sax mu ni déedéet day ànd ak yow ba si buntu atelier bi day jël ba saak day jël ngëpp dugal ko sa biir poos con boog
combat bi dama ko si ñaanal yàlla suñu borom defal ko si ndam lu seddu guy ndax xam naa ni bëgg na ko xam naa ni combat bi ñor na ko ndax ku dem ba fekk ko biir këram da nga xam ni combat bi daf ko ñor dëggantaa njaay combat bi bis bu simmee ko Sénégal ñëpp si la ñuy xam ne kii liggéey na nëbb na boppam nag nëbb na boppam waaye fa làqatu dañoo gis nëbb boppam waaye bis bu simmee ko Sénégal ñëpp dina wax kii fan la làqatu woon lan ngay tàggatoo. waaw lu dul di wax waa Pikine ñëpp ñu ñëw dooleel ko ndax loolu moom yaakaar naa sax kenn du ko wax Pikine ndax kenn mësul bëre stade wala nay football stade beneen camp supporter bi ëpp fa waa Pikine mësul am te làmb jii nii waa Pikine dañ ko bëggal seen bopp ba pare ànd seeg noppi. ànd ceeg noppi. jour làmb ji nag nay xam ne ñoom ñooy waa Pikine dëggantaay njaay. ci ngeen di wane seen bopp. si nañuy wane suñu bopp nañ gis loo leen mësul gis képp kuy doomu Pikine waa ñoon lay ñaan jour wo na teel a ñëw bu ko defee waa Géejawaay du ñu mën a dugg. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu ñëw doon wax ci li nga xamante ni mooy combat bi dox ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye kii mooy Waalo Couture di tailleur bi nga xamante ni mooy ñawal Boy Niang ak mbëri Pikine yu bari ak artistes yu bari fii ci biir Pikine moo leen di ñawal moom Waalo Couture doon koo xamante ni li muy def mën na ko lool macha allah jërë ngeen jëf wooy leen di ñu seetaan ñu wéy di bégalante ak yéen jaa ngeen jëf.